di ñaan yàlla yal na yàlla dotti xéewalam ci réewum Sénégal yal na yàlla boole xol yi yal na leen yàlla def benn jëmm. amiin. lépp lu yàlla di séddale ci weeru koor bi tamit yàlla biñ ci kon ëppale ci daraja yonte yàlla Muhammad. ñoo ngi ci weeru koor weeru ngëneel la. weeru yërmande la weeru njéggal la weeru gore ci safara. ndax ñett yooyu la yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax njëlbeen bi mooy fukki fan yu njëkk yi yërmande la. fukki fan yu nekk ci digg bi njéggal la. fukki fan yu mujj yi gore ci safara la. kon weeru yërmande la weeru njéggal la weeru gore ci safara la. kon ñett yi benn bu nekk dafa am lu muy firi. weeru yërmande la dafa am lu muy firi. weeru njéggal dafa am lu muy firi. weeru tamit goreel ci safara tamit dafa am lu muy firi. loolu mooy catégorie ñay woor ndax ñay woor nekkuñ ci benn cadre waaye dañoo ëppante dañoo gënante. kenn ku nekk fi sa garaat toll ci yàlla sa koor foofu lay toll. am na ñoo xam ne seen koor mooy ñàkk a lekk ñàkk a naan mooy kooru gi nga xam ne moom mooy gi charia jàngale. wa in imru'un xaasamaka aw shaatamaka faqul inni saa'imu. su nit xulooweeg yow sax wala di la saaga neel man damaa woor. loolu mooy catégorie koor gu njëkk gi doo lekk doo naan. lépp la charia tere nga bàyyi ko. ñooñu ñoo ngi jot njëgg yërmandeeg yàlla. beneen cadre bi ñoo ngi ci maghfira mooy njéggal mooy ñooñi nga xam ne dañoo woor seen koor yegg na ba dem nañ dootuñ gisati lu dul yàlla. loolu deuxième cadre bi la. ñetteel bi nag mooy seen koor dem na ba dootuñ xalaatati lu dul yàlla ñoo taxaw ci maqaama goreel ci safara. ndax koo xam ne yegg nga ci yàlla ba dootoo xalaatati lu dul yàlla sa maqaama raw ki nga xam ne dootul gisati lu dul yàlla te kooku tamit maqaama moo raw ki nga xam ne day woor kooram moo ngi yem ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan. bu njëkk ba ñàkk a lekk ñàkk a naan la yërmandeeg yàlla ngoog. ñaareel ba mooy maghfira njéggal da ngay dem ba dootoo gisati lu dul yàlla Cheikh Abdul Qadir Jaylaani daan na wax siyaami huwa al imsaaku an ru'yati siwa wa fitriya anni nahwa wajhika raji'u. man su may woor sama koor day firi ne damay dem ci yàlla ba dootuma gis lu dul yàlla su ma wooree damay woor ci lépp lu dul yàlla. woor ci dara mooy nga bañ koo gis bàyyi ko bañ koo bàyyi xel dootoo ko faaleeti maanaam sumtu anhu mooy abandonné naa ko. kon ku woor ci lu dul yàlla kooku mooy firi ne dem na ci yàlla ba dootul gis lu dul yàlla. waaye nag gis lu dul yàlla am na lu ko gën a jafe mooy xalaat yàlla kese fekke lu dul yàlla dootul dugg sa xol. loolu lay Umar ibn al-Farid di wax falaw xutirat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yow man xakamtu bi riddati. man dem naa ci yow ba tey su ma xalaatee lu dul yow damay jàpp ne génn naa lislaam. loolu nekkul kenn ku nekk moo mën a yegg ci maqaama googu. waaye koor dëgg-dëgg foofu la yóbbu nit nga dem ba dootoo xalaatati lu dul yàlla mut mislama maata ahlul hawa zaabu ishtiyaqan fa naalul muna loolu mooy dee ci yàlla waa ji nee na deewal ci yàlla mislama maata ahlul hawa comme ñooñu mbëggeel ca yàlla nañ deewee woon zaabu ishtiyaqan dañoo seey ngir bëgg yàlla fa naalul muna ñu am seen càkkutéef kon weer wi ngeneelam weeru yërmande la ngeneelam weeru njéggal la ngeneelam waaye weeru goreel ci safara ki nga xam ne dem na ba dootul xalaat lu dul yàlla kooku yàlla goreel na ko ci safara. kooku moom moo ngi ci ajjana ndax ajjana dëgg mooy ngay dund yàlla te dootoo yëggati leneen lu dul yàlla. moo tax am na ñu nekk ci àdduna ñoo ngi dund ci ajjana. Abu Yazid al Bastami daan na wax lawla aninu sahar lama ahbabtul baqa bi hazihi daar. su nekkul woon bind yi may bind boobu maa ngi xalaat ci yàlla côté fajar ma am sentir yëg-yëg ca yàlla. di bind googu may bind côté fajar su nekkuloon bind googu du ma sax bëgg des ci këru àdduna maanaam ndekete qul li mulukil ardi naamat uyunuhum fa hadaka mulkun la yubaau bi dirhami waxal buuru àdduna yaa ngi nelaw waaye am na geneen nguur mooy nguuru ci yàlla maanaam dootoo sentirati dootoo yëgati dootoo xalaatati lu dul yàlla. koor dégg nag foofu lay yóbbu nit ki. ñoo ngi ci weer woo xam ne weerug alxuraan la ñoo ngi ci weer woo xam ne weerug laylatul qadir la. weeru koor su amuloon benn ngeneel lu dul alxuraan ci la wàcc rek loolu rek doy na weeru koor ngeneel maanaam weeru koor du alxuraan rek a wàcc ci moom mais tawraat bi yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Moussa ci weeru koor la wàcc. injil téere yonent yàlla Isa bi yàlla wàcce woon ci Isa ci weeru koor la wàcc. zabour téere yonent yàlla Daawuda bi yàlla wàcce woon ci Daawuda ci weeru koor la wàcc.
alquran ñëw alquran yàlla ne inna anzalnahu man maa wàcce alquran fii laylatul qadri ci guddig laylatul qadri moo tax am na borom xam-xam yu ne woon laylatul qadri mën na génn weeru koor waaye alquran saxal na ne laylatul qadri ci weeru koor rek lay mën a nekk ndax yàlla wàccee na alquran ci weeru koor te ci guddig laylatul qadri la comme que ci weeru koor lañ ko wàccee shahru ramadan allazi unzila fihi alquran la yàlla wax weeru koor man maa wàccee ci weeru koor alquran kon xam nañ ne comme que weeru koor man maa wàccee ci weeru koor alquran te ci biir laylatul qadri laa ko wàccee kon laylatul qadri bi mënul génn ci biir weeru koor bi yàlla nag wàccee laylatul alquran ci biir weeru koor laylatul qadri tamit yàlla dexeñ ko ci biir weeru koor ñaar yi rek doy na ci ngeneelug weeru koor suñ doon waxtaan ngeneelug weeru koor ndax laylatul qadri julli ci benn rakka moo ngi yemoo ku jaamu yàlla junniy weer maanaam juróom-ñetti fukki at ak ñeent yu tegal ay weer xam nga loolu ngeneel googu yàlla rek a xam fi mu tàmbale ak fi mu yem te xeetu yonti yàlla muhammad la ko yàlla jagleel ñañu njëkkoon amuñu laylatul qadr ñañu njëkkoon am nañ ay téere waaye amuñu lu mel ni alxuraan laylatul qadr nag yàllaa ko nëbb ci biir weeru koor su weeru koor wi tàmbalee guddi gu nekk rek jàppal ne laylatul qadr la pour nga dajeg laylatul qadr fa kulla layaali faataqid laylatul qadr loolu la woykat bi nag wax ne fa kulla mri'in talqaahu fal xadir ataqid wa kulla layaali faataqid laylatul qadr fa kulla mri'in talqaahu bépp nitu yàlla goo dajal fal xadir ataqid jàppal ne moom mooy xadir borom maqama gu màgg googu te daan tarbi yont yàlla Moussa alayhi salaam koo dajeel rek jàppal ne xadir la bu boobaa da nga daje xadir sinon su nekkee ne koo dajeel rek nga ne du xadir mën na laa romb guddi gu nekk tamit ci weeru koor jàppal ne guddi gi laylatul qadr la fa kulla layaali fa ataqi laylatul qadr bu boobaa da nga dajeeg laylatul qadr waaye su guddi ñëw nga ne gi du gii mooy laylatul qadr mën na laa romb nitu yàlla def ko nëbb ci biir mbindeef mi comme ni mu nëbbee laylatul qadr ci biir guddi yi benn aarif billahi benn woykat ne fa zul qadri inda allahi xaafin anil wara kama xafiyat an ilmihim laylatul qadri fa zul qadri inda allahi borom maqaama gu màgg ca yàlla xaafin anil wara day làqu ci mbindeef mi léeg-léeg nit am pouvoir bu rëy ca yàlla waaye fekke nit ñi xamuñu ko léeg-léeg nga nekk kuñ xam kuñ ràññee ci nit ñi fekke amoo benn maqaama ci yàlla moo tax gis nga yàlla li muy def Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu daan na wax rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu rahan haythu yabin wa siituhu intasharat fi l buldaani wa huwa kal qirdi la dar rahmani rubba abdin mu ne bëri na jaam joo xam ne qad ala inda al uyun soo ko gisee ku màgg la ci bëtu nit ñi turam daa rëy ci nopp nit ñi ka annahu qutbu rahan haythu yabin fépp fu mu feeñ rek mu mel ni qutbu zaman moo taxaw wa siituhu intasharat fi l buldaani turam daal di tasaaroo ci adduna bi diw waaye wax wakal qirdi la dar rahmani soo demee ca yàlla moom ak golo ñoo yem maqaama ca yàlla lii Cheikh Ahmad Bamba ko wax ndax feeñ na waaye amul maqaama ci yàlla léeg-léeg nit nëbbatu nag fekke maqaamam daa rëy ci yàlla comme ni laylatul qadri nëbbatoo fa laylatul qadri tax fa wax ya xayru layaali woykat bi ne laysa alxamuulu bi aarin alamri in zi jalali fa laylatul qadri tax fa wax ya xayru layaali laysa alxamuulu bi aarin ñu ñàkk laa xam nga nëbbatu sa maqaama nëbbatu bi aarin nekkul gàcce alamri inzi jalali ci nit koo xam ne yàlla def ko may maqaama gu màgg ndax fa laylatul qadri tax fa laylatul qadri ngi nii làqatu te waxee xayru layaali moo gën ci guddi yi kon weeru koor weeru laylatul qadr la laylatul qadr yàlla def ko nëbb kon gaa yi nee nañ axfa allahu salaasan fii salaasin yàlla jël na ñett nëbb ko ci ñett jël na laylatul qadri nëbb ko ci guddi yi ngir nga jaamu yàlla ci guddi yëpp pour dajeg laylatul qadri jël na qutbu zaman al waliyul kaamil al insanul kaamil nit ku mat ca yàlla dëxëñ na ko ci biir góor yàlla yi nëbb ko feeñalu ko ba mu ne fàng ndax su ne woon fàng ñëpp jublu ci moom texe waaye yàlla day bëgg toujours ngay jeex moo tax Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu di wax isa badalaka min zamanika wahidun fa huwa al muraadu wa ayna zaka al wahidu soo demee ba sa jamono nga gis kenn ko amul ñaareel ci wàllu sharia ci wàllu xaqiqa am xam-xam am taqwa ragal yàlla mun a jàppal ci moom waaye wa ayna zaka al wahidu ana kooku maanaam dañ koy jeex da nga koy xool vérifier ko ci biir góoru yàlla yi bul tayal koo dajee rek màggal ko ndax xadira ngi ca gaaya insaanul kaamil ngi ci biir gaa yi làqatu moo tax yàlla nëbbu na laylatul qadri ci biir guddi yi nëbbu borom maqaama ca yàlla ci biir góoru yàlla yi nëbbu tamit as salaatal wusta mooy julli gu diggu doomu gi ci biir julli yi yàlla def ne saxal leen julli ak julli gu diggu doomu gi googu nag
képp ku dajeeg moom julli ko yàlla nangul la sa lépp baax na. mais nag julli gu diggu doomu googu yàlla nga ko làq ci biir julli yi. ñee ñu ne jullik suba la ahlul madinati ñee ñu ne jullik tàkkusaan la parce que ahlul madinati nee nañ jullik suba la mooy julli gu diggu doomu gi ndax bokkul ci yu bëccëg yi bokkul ci yu guddi yi ndax su nekkoon ci yu guddi yi la bokk moom jullik suba soo koy jàng su nekkoon ne si yu guddi yi la bokk soo lekkee ci heure-am ci waxtoom kon sa koor du dog waaye ku lekk ci heure waxtu jullik suba sa koor dog na kon dañ koy jàpp ci yu bëccëg yi la bokk waaye su nekkoon ne ci bëccëg yi la bokk tamit soo koy jàng da nga koy yellu ndànk ndax julli bëccëg yëpp soo leen di jàng da nga yellu waaye julli suba soo koy jàng da nga koy jàng ci kaw ñu ne comme que nag moom kenn mënu ko classé fii ci guddi yi wala ci bëccëg yi dañuy jàpp ne mooy salaatul wusta kon yàlla nëbb na julli guddi guddóomu gi ndax njëriñam ci biir julli yi nëbb na insaanul kaamil ku mat ci góoru yàlla yi ci biir góoru yàlla yi ndax maqaamam gu kawe nëbb na laylatul qadri guddi gi gën ci guddi yi nëbb na ko ci biir guddi yi ngir maqaama guddi gu kawe gi maanaam kon nag dañuy comprendre si yii nii mooy nekkul lépp lu ne fàng rek am daraja nit dina làqatu fekk yàlla dexeñ na ci moom lu rëy weeru koor lii ci ngeneelam yi la bokk kon ñu dem ci beneen ñaar ma fàttali ñu ngi fi dal Oustaz Ahmed Ba nga xam ne jaar na fi ay yoon yoon tey ji moom ñetti tomb yoo xam ne moom la fas yéene ñëw waxtaane ko ak jullit yi fii ci 2STV léegi nag limaasa nasum maanaam bu ñuy woor war na am cause war na am ay asbaab yu tax ñuy woor lu tax limaasa alhamdulilah alquran wax na ko ne man yàlla maa bind ci yéen maa farataal ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum comme na ma ko faratale woon ci ñi leen jiitu laallakum tattaquna koor sax yonent yàlla aadama sax woor na depuis ca aadama yàlla faratal na koor ba fi ñu toll ni kon ndeke mu ne maa faratal ci yéen koor dafa mel ni dafa am ko laaj limaza katabta alayna siyam lu tax nga faratal ci ñun koor alquran ne la allakum tattaquna ngir ngeen ragal yàlla ngir ngeen am taqwa li tax ñuy woor ragal yàlla la li tax ñuy julli ut ragal yàlla la li tax ñuy aji màkk ragal yàlla la li tax ngay jël sa xar di ko rendi ci tabaski lépp ci ragal yàlla la ndax alquran a nettali yooyu yëpp alquran mu ne julli waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa maanaam jullil digalal say njaboot ñu julli laajuma la wërsëg ci sama loxo la nekk wal aqibatu lit taqwa waaye mujjanteel gi ragal yàllaa ko moom gis nañ ndekete nit ki su jëlee xaram di ko rendi ci bésu tabaski alxuraan a ngay wax ak yow di wax lan yanaala llaaha luhuumaha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa yaa ngi rendi sa xar bi de waaye xamal ne deret gi ak yàpp gi lenn du ci yegg ci yàlla waaye ragal yàlla gi tax ngay rendi sa xar googoo yegg ci yàlla sooy dem di aji màkk alxuraan di wax ak yow di wax tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa su ngeen di dem aji màkk dee leen yóbbulu waaye yóbbali bi ci gën a rëy at taqwa mooy ragal yàlla soo demee da nga gis ne ndekete xeetu jaamu yàlla yëpp ragal yàlla leen tax a jóg